asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu sànnanteeg yéen ay kàddu ci coowul góor jigéen ñi, waaye ñu daaneele ci ki nga xam ni kii góor jigéen a ma ko gënal. su ma ci àggee nag di ngeen xam li may wax lu mu doon. góor jigéen nag ci ñaawteef yi gën a bon ci àddina ci la bokk. est-ce que gënu cee bon? est-ce que yeesu ci? boo demee ci rabu àll yi nga xam ni ñoom amuñu xel di ko jëfandikoo, doo fa dégg mukk xeeti ñaawteef yooyu. rabu àll du tëbu moroom ma. da nga gis nag ñuy kaf ñoom ci seen biir di fepp, waaye xàmmee nañu kuy góor ci ñoom ak kuy jigéen ci ñoom. àgg nañu ba ci xaj, laaj leen ko ñiy yar xaj, du tëbu ndeyam. bu fekkee ne xaj dafa jur doom yi màgg ci kanamam, xaw ma ñu màgg feneen de, waaye duñu dem mukk di fepp seen ndey. kon su doomu aadama mënee doyadi ba àgg ba ci di toroxal boppam ci boobu façon, su boobaa da nga naan ak nite nekkatu fa. coow li nag li ko indi benn tubaab la boo xam ne bi immeuble boobu daanoo ba noppi, dafa génn di wax, di wone ne moom ca la gaañoo. am ñoo xam ni mën nañoo yóbbu coow li ci dañ fa doon def lu ñaaw moo tax immeuble ba daanu. déedéet, la ñu war a lijjanti te boole ko ci li ñuy lijjanti mooy immeuble bi norme yi nga xam ne ci la ñuy tabaxuñu ko ci. loolu la ñu war a lijjanti te mu bari lool nag ci Ndakaaru ak feneen. nga xam ni jaadu woon na ci bu ñuy tabax, bu ñu demee ba raser, ab contrôleur jaar fa xool ba pare ñu soog a jàll. ndax bakkanu tiit yi ñuy tayle, immeuble boobu mënoon naa def bakkan yu bare faatu ci. loolu lu mënoon a nekk la, ndax dafa rëññeelu premier étage ba wala rez-de-chaussée ba moo rëññeelu. su doon loolu mooy daaneel, maanaam ay ñaawteef yu fa nit ñi def, góor jigéen nekk fa walla kon dama yaakaar ne réew mi fépp foo dem rek da nga fa gis pënd bu bari, grava ba ne xus. ndax dëkkuwaay yu bare ay nit a nga fay def ay jëf, xeeti ñaawteef yooyu jéggi na dayoo. xanaa kay bërëb yi nga xam dañoo dem ba màndi ci sàngara, ca biir bërëb yooyu mu am ay naanukaayu sàngara, waaye am ci ay jigéen yoo xam dañ fay jaay seen bopp, ak yeneen. kon loolu du lay. tubaab ba nag dem na ba muy def vidéo boobu, ma ngay sant naan moom ma nga ca France. man góor jigéen la sax, lu ko xamle laa xamul, ndax man ci ay gestam dëgg yàlla xëy na nag li muy tubaab a tax man gisuma ca lenn lu mooy won ne ma kii góor jigéen la. wax dëgg yàlla sama xaqulaay taala, nit ñee wax rek jël photo yi taf, ma yaakaar ni loolu ñuy wax dañ caa am, waaye man awma ci benn firnde. ala kulli xaalin li ma am firnde mooy lan? ñi nekk ci biir réew mi, nekk ci suñu biir kër yi, di ay góor jigéen ci ay geste, mu des leneen la ñuy lijjanti.
boo demee ci show yi nga xam ni moom la ñuy tëgg yéen a ngi koy gis ci internet ay góor yoo xam ne kenn mu leen a xàmmeeg jigéen ña ngay baatre wàcc dali dóor pooj dégg nga gis ngeen ci xew yii di xew ci Sénégal ba ci ay canta ki gàmmoo ki màggal ki lu kenn xamul gis ngeen ci internet bi góor gu ne déj ay cinam di togg. am na de ñu ko def sax liggéey loola sax mënees na comprendre quelque part waaye ka ma gis man te tax may wax góor mën na togg ka ma gis muy wax ma ngay wiccax loxo ya di biiñ kooka ama tax di wax man na leer bu baax it nag nit ñi comprendre ko. am na ñu fi am ay équipe di togg yoral la sa togg yoral la lépp ñooñu xam-xam ba moom la ñuy jëfee yaakaar naa ne du mbirum góor jigéen waaye da cee am ko ca rax koo xam ne ñëpp gis nañ ko mu ngay togg nit ñay def ci seen biir te kooku àgg nañu ba ci tuuti kon ma ne fu mu teg tànkam xaraam na nga teg fa sa tànk waxuma laak nag muy togg di la jox ngay lekk. boo duggee ci salon yi léeg-léeg nga fekk fa góor goo xam ne gii doo ko xàmmeeg jigéen salon yi ñuy léttee ka def yëf. boo demee ci xew yi ay góor a nga fa di taasu di wiccaxu kenn mun leen xàmmeeg jigéen ña ngay snap ña ngay regaju ña ngay biiñ di wiccax seeni loxo. boo duggee ci TikTok bii ay góor jigéen ay jeunes mataguñu 40 ans ñi ngi ci di saagante di dendalante di wiccaxu di wane seeni xeesal ak di wax ñooñu te xam nañ leen ci Ndakaaroo Ndar ak Cees gii lañ dëkk. boo duggee ci sinap bi gis fa ñoo xam ne ci këri diine yi lañu nekk ànd ak ay nit jigéen yu ak i góor yoo xam ne nee nañu ci këri diine lañu. gis ngeen leen boo demee ca màggal yaag gàmmu yaag feneen ak feneen am na ci koo xam ne gémb gis naa ko taasu lay liggéeyee buy taasu ma ngay wicca xooka regaju ca gàmmu laa ko gis wala màggal ma ngay baatre. am na fii genn kilifa diine gu ne jàkka yi am nay góor jigéeni franc-maçon yu koy jiite kilifa diine gi ñépp xam nañ ko. man la ma jaaxal sax mooy nu mu leen xamee loolooy sama question man ba tey. loi Sénégal acte contre nature la wax. acte contre nature bu ñu koy jëmmal di ko jëmmal mooy góor guy sëy ak moroomum góoram walla jigéen juy sëy ak moroomum jigéenam. booba sax nag xam naa ne dana compliqué moom. boolewuñu ci wiccaxu regaju tusngal saytuñ mooy mutashabbih bir rijaal bi nisaay al mutashabbihuna min ar rijaal bi nisaay mooy góor goo xam ne dafa ne léngeeral di def ay façon jigéen. waaye góor gu lettu même bu dul góor jigéen waneew ko ci jëmmam lan ngeen ko mën a tudde? góor gu bët ay noppam takk ciy jaaro, góor guy xeesal, góor guy jàpp karawam di liisal, góor guy sol yenn col yoo xam ne bu la wonee ginnaaw di dox bala ngaa xam ni góor la dangaa agsi ci moom. kon bee mutashabbih bi rijaali mina rijaali bi nisaay kooku yàlla da cee digale laana mooy mbugal, mooy am rëbb. waaye sharia li nga xam ne moom la wax ne ñu daan ci nit ci bakkanam mooy ku ñu fekk ngay jëf ja. kon lu jara teele ci wet googu ci réew mi itamit ñuy yewwoo, ndax lu am wala dul may loolu. boo fekkoon góor tey ji mu sol aw colin wala muy wax aw waxiin nga ne ko cim góor jigéen bi su la porter plainte soo moytul da ngay am problème, parce que loi bi ñu fi yor moo dul loi bu kenn xam, mooy dul loi bu kenn xam. kon loolu itam
lu jar di teey la. ànd ak nag suñu nekkoon ci réew moo xam ne mii dañoo bëgg lu baax, ku génn di góor di wiccaxoo ka biijoo ka biiñ, dañ lay woone la lii lu mu doon, lii lan la. parce que yooyu mooy dem ba mujj ñu banaliser ko, banal boobu muy jur mooy dem ba mujj leneen juddu ca. ko defee nag foofu la ñuy yem ci kàddu googu. nit ñee ngi wax rek lu tax waxoo ci góor jigéen. man damaa gisul lu jar a wax nag, wax dëgg yàlla dama koo gisul. bés bu nekk ñu ngi dund lii ma leen wax nii. comme man nag du ma buur du ma bummi, li ma mën mooy xam daal loo xam ne lii mën naa caa wax la ma xam ci lu baax, teg ko ci xam-xamu sharia wala ci xel mu rafet mi nga xam ne moom la ñu baaxoo cim réew. ay ca foofa laa cay yem, duma ko weesu. deuxième tomb bi nag ki ma leen wax ne leen góor jigéen a ma ko gënal mooy Moussa Diagne. ndax da nga gis góor jigéen muy jëfi góor jigéen, nii ngay gisee keneen di naan sàngara, nii ngay gisee keneen di sàcc, ni ngay gisee keneen di lekk riba, ni ngay gisee keneen di jaay drogue, noonu ngay gisee góor jigéen mu nekk jullit nag di wuyoo turu jullit. bu waxtu wi jotee mu julli, bu woor jotee mu woor. xam nga kon ñooñu lu mu gàtt-gàtt mën nga leen a bàyyeendi ci l'islam, parce que l'islam génnewu leen. ay ñaawteef la ñuy def yu concerné seenu dund, waaye ñoom ba tey liy génnee jullit ci l'islam defaguñ ko, waxaguñ ko. Moussa Diagne nag liy génnee ab jullit ci l'islam fekk ko ca, ndax da caa mësta dugg. dafa juddu màgg yaru toqantalu ci loo xam ni du dara ak kéeféer la. waaye yemul ca kéeféer ga di dajji ay ponki lislaam, ndax bu yemoon ca la mu ne sax bàyyees ko te xam ni nag yàlla yónneew ñu ci moom, amuñu luñ koy wax. waaye bés boo xëyee suba saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaga alxuraan ba àgg di joxar bi suñu borom loxo baaraam, kon kooku góor jigéen a ko gën fuuf, du moroomam. kufru gi mu nekk sax du kufru gu ndaw, kufru dëgg, kéeféer gu mat sëkk, gu matale, gu jéggi nga xam ni moom bu fekkoon ne dañuy am lu ñuy mën a tudd lu ne ca ginnaaw kéeféer, loola lañ koy waxal. Moussa Diagne bon te xam nu ñuy bone. kalbu bii ma ko tudde maa ngi tooñ kalbu, xaj du dara. Moussa Diagne tekkiwul démb ak tey, du kër du àll, baaxul. ndokk nag ba ñu jéggee ñu ne jàpp nañ ko, man déggoon naa ko fan yële tey ca lool, parce que man information bu ne put la may jëkk a def mooy dem xooli ndax lii ñuy wax dëgg la. bëgguma ku ma yóbbaale ci njuumte, bëgguma ku ma yóbbaale ci njuumte. ba ma dee xool it gisuma ca jooja jamono lu saxal ne jàpp nañ ko, donte gis naa ay nit yu ma yaakaar ne mën na am la ñuy wax dëgg la. waaye ba ma xoolee fa ma war a gëstoo, gisuma fenn ñu wax ca njàpp ga, gisuma fenn fu ñu wax jëli ga. boobaak léegi dama cee tey te mi ngi ci juróomi fan bés ni tey may wax ak yéen. tey laay soog a gis ay site yu ko partagé di wax ne dem nañu jëli nañ ko, jàpp nañ ko. su dee am na day dama naan li tubaab di wax mieux vaut tard que jamais. yéex koo def daal la ñuy jooy, waaye lu mën a xew segam am na nañu muñ. lu ngeen mën a def nag ci weer wii wala ci at mii, mën naa wax ne dara defu leen ko ci lu ëpp njëriñ jàppi Moussa Diagne indi ko ñu lijjanti lii muy jëflanteeg askan wi, di ko jëflanteeg jullit ñi. loolu nañu wax fu mu ko teg. jaay doole gim ñuy jaay ak réewande gim ñuy jaay, nañu wax fu mu ko teg. te lii nag yoon def, procureur def ko, ñu ngi ko ciy njukkal. lii mooy wut jàmm. ndax nag xamoon naa ne du taxaw. bu ñu dawaatoon ñaari weer Moussa waxaat ñu wala mu defaat ñu lu ko yées, te su boobaa mën nañuy dem ba suñu ndabi muñukaay yi dana fees.
suñu ndabu muñukaay yi dana fees. lii nag su fekkee ne am na nii ñu ko waxee, li ma ci vérifié daal mel na am na. buñ ko toppee ba ca biir ñu xam ne loolu am na, man maa ngi tàmbalee gëm ne kon jubbanti am na. ndax booba léegi nag maa ngi leen doon déglu ba mujj sax sama xel ñaaw ci ne lii kenn du ko def. waaye segam dem nañu def ko, ndokk ñu ngi toog di leen déglu ba xam nag lu cay topp. ndax moom kat kenn jiiñu ko, lépp mi ngi nii ñuy seen ci internet. procureur lu mu ca bëgg a xam na nu muy def ba xam ko. man mii ñaata vidéo laa leen tegal, ay waxi Moussa Diagne lu mu gàtt-gàtt 4 jóge ci samay vidéo. kon procureur ak i pexeem yi gën rëy samay pexe mën na cee àgg fu mu ci xamee téeméer yu ci Moussa Diagne wax, lenn lu ca ne jar na tëdd kaso. kon yaakaar naa ni Moussa mii moom bu jógee ci lii mbir dana feeñ. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.